asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga am mbégte di leen dalal ci seeni xibaaru météo xibaar yi nag di ko tàmbalee tey nag ak yëngu-yëngu goo xam ne ñu ngi koy séntu biir géej muy ngelaw ak i gannax goo xam ne dina jugee biir géej dugg nag ci côte Sénégal bi yëpp li ko dalee Ndar jàpp Ndakaaru ba ci Petite Côte bi maanaam furul Casamance daal ñu ngi fay xaar yëngu-yëngu tey ci daanaka ëllëg lay tàmbale ci weekend bi yëpp bu ñu xoolee ngelaw li nag mi ngi tàmbalee ci ëllëg bu daanaka 8 heures ci guddi jotee dana fi deseni nag ba ci altine bi bu daanaka 11 heures ci guddi jotee bu dee gannax gi nag moom dana tàmbale ci dibéer gi bu midi jotee lay tàmbali waaye nag dana dem ba ci talaata bi muy mardi fanweeri fan ci weeru novembre bu midi jotee mbokki nag li mu doon xibaar yi nga xam ne moo jëm ci wàllu géej gi di artu nag suñu mbokku nappkat yi nga xam ne ñooy faral di dem géej ñu bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay bu ñu jàllee nag ci wàllu actualité jaww ji dañuy gis que ni asamaan si dana ami niir ni ñu ko seetloo fan yii yëpp ay niir la yoo xam ne ay niir yu sew yuy waliyaan nag jugee géej dem nag ci biir dëkk bi yëpp bu ñu xoolee ci guddik tey bi le sax jëm ëllëg ci suba niir yooyu ñu ngi koy seetlu ci gox yu bëri ci réew mi waaye teewul nag asamaan si dana leer bu baax li nga xam ne nag moo ci yees muy ngelaw loo xam ne dana jugee ba gànnaar ngelaw loole nag dana fi indi péex ngelaw li mi ngi jugee diggante Mauritanie ak Maroc wàcc nag indi fi péex ci gox yu bëri ci réew mi ba tax na température yi dana dal bu baax ñi ngi séntu fukki degré ak ñeent ca boori Ndar jàpp nag boori Kaffrine waaye ñaar fukki degré ca boori Kolda jàpp Tambacounda ba fi nga xam ne moom mooy boori Mbour ci tënk daal mbokk yooyu température yi dana dal bu baax ay péex la boo xam ne nañ ko nemmeeku ci gox yooyu la buy weesoo loolu nag dinañ am ñaar fukki degré ak benn jëm ba ñaar fukki degré ak ñett ci gox yu bëri ci réew mi furul nag fi nga xam ne mooy Ndakaaru foofee température bi dana kawe ñu ngi fay yaakaar ñaar fukki degré ak juróom bu ñu jàllee nag ba ëllëg ci gaaw bi asamaan si day wéy di leer dinañ ami niir yu fi doxantu waaye jant bi moo fi gën a fës dana fi fës nag ànd ak température yu kawe tàngaay boo xam ne dina fi des waaye bu ñu méngalee tàngaay bii ak li ñu jotoon a am ci semaine ci tàmbalik semaine bi gis nañ que ni ngelawu harmattan bi nag dafa tàmbalee wàññeeku bu baax ñi ngi am nag ngelaw loo xam ne bëj gànnaar lay jóge ci boori Mauritanie wàcc nag dugg ci dëkk bi loolee nag tax na ba température yi xaw a wàññeeku waaye teewul tàngaay bi dana fi des ba léegi ñi ngi xaarandi fukki degré ak juróom-ñaar jëm ba fukki degré ak ñett ci boori bëj Saalum réew bi Casamance jàpp Kédougou ci dugg dëkk bi tamit fukki degré ak juróom benn ba fukki degré ak juróom ñeent ñu ngi koy xaarandi diggante Fatick jàpp Kaolack Diourbel ba boori Kaffrine ñeent fukki degré muy température bi gën a kawe ñu ngi koy xaarandi ci Tambacounda ak boori Matam waaye fanweeri degré ak juróom ñeent ca diggante Podor jàpp Linguère ak boori Bakel température yi ci tënk rek dana xaw a wàññeeku ci yenn gox yi waaye teewul tàngaay bi dana fi des bu ñu xoolee Ndakaaru ñu fay yaakaar fanweeri degré Ndakaaru nag température boobule lañ fi jotoon a am ci semaine ci fan yi weesu yëpp mbokk yi ci tënk di leen fàttali rek gannax ak ngelaw lu takku gu ñu xaarane ci weekend bi ci Grande Côte bi maanaam Ndakaaru jëm Ndar ci Petite Côte bi tamit boo jugee Ndakaaru jëm boori Mbour ak biir géej di ci artu nag suñu mbokku nappkat yi ñu mën a bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen jumtukaay li moo doon xibaaru météo yi ñu ngi leen di jox dig daje ba altine ci leen xibaar jërë ngeen jëf mbokk yi